dañ ma bëgg takk te ki ma bëgg takk xamul ne am naa benn sextape boo xamante ne tourné na ci site bi gën a célèbre Sénégal. bi may am 16 ans ba bi may am 20 ans benn xale bu góor laa mës a nekkal xale bu góor boobu nag filmé ma à mon insu di sekk ak man. par la suite mu wan ko benn xaritam bi sàcc vidéo bi envoyé ko benn site bu célèbre. samay waajur nag malgré que amoon nañ déception jàppale nañ ma ci ba sama yaay moo génne xaalis bu weex tàll fay borom site bi supprimé sama vidéo. par la suite ma am beneen far bi ma nekkee ak moom nag au début wax naa ko clairement que man dama am déception amoureuse que sama ex bi ma nekkaloon daf ma def loo xamante ne c'est inimaginable que bëgguma waxtaan ci loolu. mu ne ma y a pas de souci àdduna di dem ba mu ne daf ma bëgg takk man nag d'accord naa et tamit bëgg naa ko sëyal. au début dama ne woon duma ko wax dara ndax vidéo bi borom site bi supprimé na ko mais plus le temps avance plus may ragal dama ragal ne am na nit ñoo xamante ne su garder nañ vidéo boobu ci seen téléphone que bu ma sëyee mën nañ ko envoyé. ba tax na nag ma soxla woon ay conseil ba xam na dama ko kaa war a waxal sama bopp ou pas.